الله الرحمن الرحيم هدايق الفضائل في قمة خير الوسائل بسم الله الذي لا ينفد حق المؤمن من كونه لياب على الكتاب المستبين مع الجميع إني حميد الحمد لله. asalaamaaleykum wa rahmatulah di nuyu baax di leen ziare di ziare képp koo xamante ne nag yaa ngi topp Fadail TV macha allah gannaaw ba nuyu ba boo leen gisoon nag ñuy def vidéo bi sunu mbokk taalibe bi Serigne Fallou Thiam ànd seeg Adamo wax dëgg yàlla mu nekk ku jàmbaara ci liggéey bi waaye nag xëy na nag njuumte mënul ñàkk waaw lii nag dañ la koy wax ngir li nga nekk sunu mbokk taalibe li nga nekk sax sunu mbokk jàngkat macha allah waaw ndaxte baaxawuñ di gis yu mel nii maanaam ab jàngkat di takk ay ceen ak li ñu wax ci seen waaw waxuñ nag ngir vidéo bi nga ànd ak suñu Adamo waaw ndaxte ñun ñëpp ay doomu aadama lañ te ñun ñëpp daanaka mën nañ ay taalibe sëñ Tuubaa ñun ñëpp ay murid lañ daanaka waaw ndax murid moom mooy kan na ma dem ci yàlla waaye nag daa fa tut ab jàngkat di takk ci ceen waaw wala yeneen yu mel noonu waaw ndaxte yàlla daa def ni ñi lay bàyyi xel ci àdduna bari na lool surtout su ñun jàngkat yi waaw loolu la rek wax dëgg yàlla war nga ko mën a bàyyi xel baax a baax. macha allah murid gi moom daanaka ñu bari dañ lay suivre bu baax a baax di topp say njàng nga koy defee no am solo macha allah waaw waaye nag jubluwuñ ci lenn loo xamante ni da lay gàkkal wala dara ndaxte wax dëgg yàlla jàmm nga si yoon bi macha allah pour nga bàyyi ci xel bu baax a baax waaw yu mel nii ñaari vidéo yi boo koy defati waaw lu mel ni ay ceen ak loolu ab jullit moo ko dul def sàkkamtuma ab murit nag waaw ñu ngi ci jéggul baax na ci kàddu yi loo xamante ne rek sunu mbokku taalibe diggante mbokku taalibe ak mbokku taalibeem rek ñu koy laajante biir incha allah xam naa di nga ci bàyyi xel baax a baax ndax ab murit nga waaw kay jërë ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim hadaayaqul fadaa'il في قمة خير الوسائل بسم الله الذي لا ينفد